26 septembre 2022, au large des côtes du Sénégal. bato bii ngeen gis muy dem nag moom lañu woowee Joola lu tolloog ci 1800 personnes ñoo nekkoon ci biir bato bi. ñun ñëpp yaakaaruñu woon ni seen guddi boobu mën a remarqué Sénégal. Est-ce que Domadem te dit je suis un peu fatiguée? buñ demee ba sa digg ba bata bi commencé suux. Mouyaay maman ñu dem si biir gaaw. Allô, ici le navire Joola, je répète, ici le navire Joola. Nous avons besoin d'aide immédiatement, le navire est en train de couler. ay yuuxu ay appel. Allô, ici le navire Joola, je répète, ici le navire Joola. Nous avons besoin d'aide immédiatement, le navire est en train de couler. dëkk Sénégal boo xam ne histoire bi daf ko marqué ba faw. lii mooy histoire bato Joola, benn drame, benn mystère, une responsabilité qui plane encore aujourd'hui. 26 septembre ci année 2022, Ziguinchor. kenn xamul ni am na xar buy ñëw. Enfin, madame Seti sama mag Dakar. tey moom fii bëri na nit de ak fii de chaque fois ni la ñun nañ dem rek. ñëpp ñu ngi dugal ci port bi ay famille ay bagage ay reetaal ak bato bu weex bu rëy bi di xaar nit yi. kenn seetluwul ni am na benn danger. kenn gisul ni bato bi fees na ba pare alors que am na ay nit yu des di xaar. bateau bi melatul comme avant ak ñun lii lañ am on fait avec ce qu'on a. Joola nag mënoon na yóbbu lu tolloog 650 personnes mooy juróom benn téeméer ak juróom fukk nit mais nag jour boobu noonu lu tolloog ci 1800 personnes ñoo yéeg. benn junni ak ñeent téeméeru nit ñoo yéeg ci biir bato bi. Joola romb na lu mu waroon jël. Joola romb na poids bu mu antan. risque yu mu jël nag bëri na torop. mais chef ba li war na bateau bi fees naa de. non non bul ragal tout est sous contrôle. biir bato Joola nag amoon ay nit yu bëggoon torop seen àddina changé bu ñu egsee Dakar. benn étudiant bu bëgg réussir bëgg avenir bu meilleur. benn jaaykat bu doon yóbbu lu mu jaay ci semaine bi yëpp. benn militaire bu doon ñibbi pour gis famille ak ay xale yoo xam ne ñu soog a gis géej. Lovi, tu verras Dakar mon fils. C'est grand, tu vas aimer. Man de j'ai examen lundi. su may ak di réviser. Il y a semaine bi fokk marchandise bi dog sinon rek du bak. biir Joola nag ku nekk amoon nga sa raison
amoon nga sa rêve amoon nga benn but mais nag kenn si ñoom xamul woon ni géej googu noonu gën a nangu lépp. Joola mu ngi waaj a jóge Ziguinchor comme ni mu ko yàgg di defee. ñu bari yaakaaruñu woon ni dara dina mën a xew ci yoon bi pour ñoom dañuy dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm mais jour boobu géej bi mu ngi préparé leneen. waa li moom doy na waar de. temps bi dee fii ni lay def bul tit lii du dara ngelaw bi daal di dóor bato bi ci côté bi surcharge bu mu def nag tëra na ko def lu bëri ba ci corriger trajectoire am bato bi dafa diis torop sax. Allô, ici le navire Jola, je répète, ici le navire Jola. Nous avons besoin d'aide immédiatement, le navire est en train de couler. Création genre vidéo yi nag bokk na ci lu gën a métti parce que image yi paroles yi action yi yëpp yaa ko war a bind moo tax des fois dafay jël sax plus de 4 jours pour nga mën a defar benn vidéo Joola bi nag dañ koy def ñaari partie ci beneen partie bi dinaa jéem a def sama kéemtalaayu kàttan pour mën a pare film bii nii. bu fekkee jaaru vidéo yi neex na la maa ngi lay ñaan nga abonné aimer commenter partager aussi partager ko ak say xarit parce que loolu daf ñuy jàppale torop pour ñu mën di leen defal yeneen vidéo